لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. waaye première question bi ñu ne lan mooy melokaanu jigéen ci faydu. melokaanu jigéen ci faydu mooy loolu moom mooy melokaanu jullit. melokaanu jigéen mooy melokaanu jullit koo xam ni boo gisee jigéen mooy jigéen melokaanu jigéenu jullit mooy koo xam ni boo ko gisee rek nga xam ni kii jigéenu jullit la. mais jigéenu jullit boo xam ni melokaani koo xam ni boo ko gisee doo xam ndax kii jullit la wala beneen kii la bokk. kooku Baay indiwul loolu Baay dafa jàpp doomu aadama bi yar ko def ko jàngal ko nii jigéenu jullit di mel def ko ci xolam bëggloo ko borom bi bëggloo ko lépp loo nga xamee ni moom lañ santaane ba nga xamee ni kooku boo ko gisee rek sa xel dina dem ci yàlla. kon jigéenu jullit mooy ki nga xamee ni boo ko gisee jigéenu faydu mooy koo xam ni boo ko gisee sa xel dem ci yàlla bu waxee sa xel dem ci yàlla bu jëfee sa xel dem ci yàlla. kooku mooy melokaanu jigéen ci biir faydu. jigéen bu nekk ci faydu boo nga gis ko première boo ko gisee rek sa xel dafa war a dem ci Baay Ñas. jigéenu faydu boo ko gisee rek sa xel dafa war a dem ci Baay Ñas. jigéenu faydu boo ko gisee rek sa xel dafa war a dem ci ñi Baay yaral boppam. waaw njaboot gi nga xam ne Baay moo leen yaral boppam defal leen. jigéenu faydu boo ko gisee sa xel dafa war a dem ci Sayyidatuna Hadija. sa jigéen dafa war a dem ci Sayyidatuna Aïcha. sa jigéenu faydu doo ko gisee sa xel dafa war a dem ci Sayda Mariama Ñas. sa jigéenu faydu boo gisee sa xel dafa war a dem ci Sayda yaa Fatumata Zahra. sa jigéenu faydu boo gisee sa xel dafa war a dem ci yaa Ummul Xayri. sa fa war a mën a dem ci jigéen yi doo so bépp nga xam ne kii la jigéenu jullit la. loolu mooy melokaanu jigéen jullit jigéenu faydu mooy jigéen ñi nga xamee ni moom la yàlla wax ci alxuraan ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal sa jigéen ñi ñu wàcc seen muuraay ci seen kaw. loolu mooy melokaanu jigéeni faydu. waaye jigéenu faydu borta mel comme jigéeni àdduna bi nga xamee ni boo ko gisee doo xam ndax kii jullit la wala du jullit parce que melokaani jullit nag yàlla da koo définir. daf ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxal sa jigéen ñi ñu wàcce seen muuraay. mbir mi du affaire am na kenn ku ko waxoon fii nii affaire muuraay affaire culturelle la du affaire culturelle affaire religieuse la. islam la yàlla moo ko wax ñu bind ko ci alxuraan mu leer nañ ni waxal mu muuru. kon jigéenu faydu noonu la war a mel. jigéenu faydu mooy ki nga xamee ni moom xam na ni borom këram moom mooy sangam. xam na ni borom këram moom moo ko ilif dafay am kilifteef. moom borom këram moo ngi ci ki mu nekkal mu tànn ko comme borom këram mu nekk ci këram kooku moo ko kilif ci kaw lu neex yàlla. borom këram moo ko ilif ci lu neex yàlla. bu leen faydu mooy ki nga xamee ni moom dafay yar njabootam ci islaam. jigéenu faydu mooy ki nga xamee ni nekkul ni dafa war a jël islaam wax lislaam mu yem ci làmmiñam rek mais ci ay jëfam la. parce que bàyyi jëf bi bàyyi jëwee moom ay jëfam la indi. jëf yi mooy kan defar doomu aadama bi dagg dindi bépp ñagg-ñagg bu nekk ci xolam bépp feebar bu nekk ci xolam bàyyi dindi ko. kon jigéeni faydu moom dafa am nu mu mel mooy ñagg-ñagg yooyu nga xam ne ni feebar yu xol yooyu nga xam ne moo nekk ci nit te bàyyi ñëw pour faj ko feebar xol yooyu nag yow jigéenu faydu da nga koo war a faj ci yow. mooy lan mooy yow da ngaa war a dindi iñaan ci yow da ngaa war a dindi soxor ci yow da ngaa war a dindi jëw ci yow da ngaa war a dindi wax lu dul dëgg ci yow da ngaa war a dindi jubadi ci yow. jigéen bu jub la kooku mooy jigéenu melokaanu jigéenu faydu. waaw jigéenu faydu daal jullit la jigéenu jullit la koo xam ne ay jëfam jëfi jullit la ay waxam waxi jullit la melokaanam melokaanu jullit la loolu mooy jigéenu faydu.
beneen ñu jàll ci beneen question bi mu ne lan mooy motiver jigéen ngir mu ñëw ci faydu. li motiver jigéen pour mu ñëw ci faydu moom nekkul lu dul bëgg yàlla kese. comme niñ ko waxoon ci commencement ba rek kan liy motiver doomu aadama pour mu ñëw ci faydu yàlla kese la war a nekk. mooy ki nga xamee ni moom dafa bëgg yàlla bëgg ko di ko fuuglu yàlla dimbale ko nag parce que nag ndimbalu suñ borom la yàlla dimbale ko indi ko ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñu jël ko tàggat ko def ko dëgg jullit waaw def ko dëgg jullit ba nga xamee ni day bëgg day jox ko mu ngëm bëgg yàlla gëm ko nekk jaam boo xam ne dafa ragal boromam waaw kon ki nga xam ne moom lii indi motiver jigéen du modd du dangaa war a ñëw ci faydu bi parce que dangaa gis ñu am benn modèle bu ñuy wane dañuy war a mël fawu te takk kurus di dem daayira di dem lii di def la déedéet d'abord dangaa bëgg yàlla di ko fuuklu nga ñëw santeeg muxaddam bu mat muxaddam kooku jël la jeexal la ci jëm yàlla ji dindi la jeexal la ci dugg la sànni la ci aqatu Muhammad yi jeexal la ci melokaan yi nga xamee ni mooy melokaan yi yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg la ci yoon yi Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nga nekk dëgg-dëgg jullit nekk dëgg-dëgg taalibe Cheikh ñu ne kooku nag kooku mooy dëgg-dëgg loolu moo la war a motiver boo ñëwee bëgg yàlla daal mooy ki nga xam ni moo war a motiver taalibe ku jigéen kii ñëw ci faydu moom bëgg yàlla moo ko war a motiver moom waaw ñëw fi di ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nag fii la ñuy sante suñ borom ci kaw lim la may waaw lim la may mooy lan mooy mbëggeelu suñ borom moom la ñëpp di ut te xamuñu ko ñëpp moom la ñu ut te xamuñu ko léegi nag yow boo ñëwee ba ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nag ci nga xam dëgg nag ni jot nga ci li nga xamee ni moom nga doon ut ba nga nekkee ba nga xàmmee ba léegi loolu ngay ut dañu wax naan nga yaa ngi mar nga ñëw ci moom mu jox la nga naan léegi nag boo ñëwee ba ñëw nag li nga doon ut boo ñëwee nag ba jot ko nag yow sa melokaan mooy lan mooy nga sant sa borom bàyyi définir na lan mooy sant sa borom nga sant ko ci gémmiñ nga sant ko ci xaal waaye nga mën ko ci jëf mooy lépp li la yàlla jox nga delloowaat ko yàlla parce que li may wax ni ça veut dire ci ëtt Mawlana Cheikh Ibrahima Niass maanaam fi ngay joxee dëgg-dëgg asaka ci ngay joxee waaw dëgg-dëgg asaka parce que yàlla jox na la loo xam ne yow joxoo ko yow jox na la loo xam ne sa morom yaa ngi koy ut waaye amuñu ko waaye yàlla jox la ci ba nga doyal mooy lan mooy bëgg yàlla mu ne la lan nga jaw bëgg jox la xam-xam bi mu la jox te xam-xam boobu yow jox ko ñeneen ñi te yàlla joxuloo ko yow rek bàyyi ñeneen ñi mais daf laa jox pour la séddale donc yow bu la joxee xam-xam boobu da nga ko war a séddale yàlla bu la mayee alal te yow alal jooju mu la may ko keneen yàlla lu tax mu lay may alal bàyyi keneen daf laa may alal bi pour nga séddale ko yàlla daf laa jox doole pour nga séddale ko lépp lu la yàlla may te may ko sa morom daf laa séddale loolu ci cant yàlla la bokk loolu mooy sant yàlla lépp li la yàlla lim ñu may ñun mooy ngëm gim ñu may ngëm googu nga xamee ni du suñu góorgóorlu du suñ coobare du suñ mais ndimbalu suñ borom la kon ngëm googu ñun dañ ko war a génne jox ko jaam yàlla yi waaw te gëm googu nga xamee ni moom la ñu yàlla jox gëm yàlla ku gëm yàlla mooy da ngay topp li la yàlla sant te bàyyi lim la tere kon jigéen bi nga xamee ni mi ngi nekk ci faydu kon moom solu melokaanam bu solu bi muy solu
toog bi ni muy toogee ni muy waxee ni muy jëflanteeg nit ñi loolu ak cant yàlla la war a nekk ci moom mooy delloo parce que yàlla jox na ko loo xam ni parce que dafa xam yàlla ku xam yàlla mooy yow xam nga lu tax nga war a muuru lu tax nga war a nga war a jàng lu tax nga war a jub lu war a xam nga li war a li tax lu tax tu ne te poses plus de questions yi ngay poser yëpp am nga réponse kon nag yow ci sa bopp réponse boobu nga am da nga koo war a delloowaat askan wi mooy ci sa melokaan ci say jëf ci say wax kon loolu mooy li nga xamee ni mooy sa melokaan loolu nga war a mel xam nga li la motiver mbëggeelu suñ borom moo la motiver bi nga ñëwee nga jot ci li nga xamee ni moom nga war a jot mooy li nga xamee ni moo la tax a indi ci moo la fi indi boo ci jotee nag da nga ko war a fësal da nga ko war a delloowaat askan wi mooy ci sa melokaan ak ci sa wax ak ci sa jëf loolu mooy li nga xamee ni moo la jigéenu Faydou mooy melokaani jigéenu Faydou daal ak cant yàlla la ci léppam ak cant yàlla waaw ñu ne lan mooy chartu beneen question bi ñu ne lan mooy chartu jigéenu Faydou chartam mooy baax mooy jub mooy baax mooy muñ mooy gis taari yàlla yi ci ñépp loolu mooy charti jigéeni Faydou tax jigéeni Faydou ak góori Faydou yëpp ñooyam mooy rek doomu aadama kii taalibe Baay daal moom ay sartam mooy d'abord muñ mooy sart bi gën a mag bu mu war a def mooy muñ mooy lan li mu bëggal boppam na ko bëggal doomu aadama yi waaw li mu mooy lan mooy jub mooy lan mooy doo wax lu safaanoo parce que lan mooy ki taalibe Baay mooy ki jeex ci jëmu yàlla ji léegi moom kàddoom ki jeex ci jëmu yàlla ji waxi yàlla mooy kàddu yàlla mooy sa kàddu dégg ci noppi yàlla ngay dégge waaye bëti yàlla ngay gise xolu yàlla ngay gëm waaw nag ki nga xamee ni nag kàddu yàlla lay waxe ndax moom kàddoom dafa war a ñaaw déedéet yàlla lépp taar la ci moom kon jigéen ñi Faydou kooku làmmiñam kàllaamaam waxam warta ñaaw jëm ci jaam yàlla yi mooy kan mooy ki nga xam ne bu gisee jaam yàlla yëpp mi ngi gis yàlla ci ñoom kon moom mbëggeelam dafa war a bëgg ñépp parce que moom mi ngi gis yàlla ci lépp parce que bëti yàlla lay xoole bëti yàlla boo koy xoole yàlla rek ngay gis ci sa kanam nopp yàlla ngay dégge yàlla rek ngay dégg tànk yàlla ngay doxe yàlla rek ngay dox waaw kàllaama yàlla ngay waxe yow kàllaama yàlla rek ngay wax parce que alxuraan nag waxi yàlla la kon jigéeni Faydou chartam alxuraan la waxam alxuraan la déggam alxuraan la gisinam alxuraan la doxam alxuraan la jëfam alxuraan la parce que dafa jeex ci jëmm yàlla ji waaw kooku mooy charti taalibe Baay charte taalibe Baay d'abord taalibe tiijaan la taalibe tiijaan nag mooy ki nga xam ni dafa ñëw ci muhaddam bu am ndigal mu daal di koy jox tarixa cheikh ñu ne tarixa cheikh lan la ñun la mooy laazim mooy wazifa mooy xadra juma kon taalibe Baay bu jigéen moom dafay laazim ci waxtu dafay wazifa ci waxtu dafay xadra juma ci waxtu waaye balaa ngay def tarixa balaa ngay jël tarixa fa muxaddam bi daf leen la d'abord balaa ngay nekk taalibe cheikh yow dangaa war a nekk jullit mu ne la jullit nag day julli ca waxtu wa jigéenu Faydou dafay yeewu fajar di julli fajar loolu ci charte yi la bokk jigéenu Faydou dafay julli ca waxtu ba tisbaar da koy julli ci waxtu ba tàkkusaan ci waxtu ba timis ca waxtu ba gee ca waxtu ba jigéenu Faydou dafay wérdu tijaan ba pare nag Baay joxaat ñu ay askar yu ñuy def
mu ne dee leen def ay salaatu faatiya yu bare kon jigéenu faydu foo ko fekk ma nga yore kursam di salaatu faatiya di tagg ki nga xamee ni moo jara tagg ki nga xamee ni moom déjà yàlla daf ni julli naa ci moom man ak samay malaaka dama leen a ñaan ngeen julli ci moom kon taaliba sarti jigéeni faydu mooy koo xam ni foo ko fekk mu ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te julli googu muy julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nekk lu dul pour julli googu wàcc nekk lu dëkk ci xolam boo koy tudd di ko fuuglu di ko fuuglu da ngay faf nekk di moom loolu da lañ dégg di looy fuuglu di ko fuuglu ba di ko déglu da ngay faf nekk di moom loolu moo tax Baay daf ñoo sant ñuy wedd di sargal di julli ci su yonent bi lu baree bare sallallahu alayhi wa sallam loolu da ngay nekk jullit ba pare dëgg matal say wareef ci jullit ba pare nga matal say wareef ci tarixa ba pare nga nekk nag di jëf nag ci jëfu jullit parce que yàlla Baay daf ñoo yóbbu ci jëm yàlla ji mu seeyal ñu fa ki seey ci jëm yàlla ji nag wax nañ la kaddu yàlla moom ngay waxee nopp yàlla ngay déggee bëtu yàlla ngay gisee xolub yàlla moom ngay gëmee moom nga yore léegi nag ki nga xamee ni moom nopp yàlla lay déggee bëtu yàlla lay gis moom lépp lu ma gis taar la ci moom kon li nga gis taar la sa morom mi nga gis taar rek ngay gis ci moom parce que sa xol taar rek a fa nekk yàlla rek a fa nekk kon ki nga jàkkaar loolu di waxanteeg moom kooku lu rafet rek nga gis ci moom lu taar rek nga gis ci moom kooku lu màgg lu kawe rek nga gis ci moom mënoo koo bañati parce que kooku taar yi nga gis ci moom moo tax waaw boo génne ki nga xamee ni ca fa pays ba lay waxee kooku loolu amatul pour wax lu bon wala lu safaanoo wala lu ñaaw wala leneen gisatul lu ñaaw gisatul lu bon gisul dara moom taar yi rek la gis parce que ci pays ba la ko Baay moo jël taalibe bi sànni la ci pays yàlla bi génn la raxas la ci àqatu muhammadiya mooy dëgg yonent te képp koo xam ni jeex nga ci dëgg yonent kooku yonent la kooku nag mënoo bon mënatoo parce que lan mooy dëgg mooy ki gën ci mbindeef yi ku jeex ca pays boobu kuñ fa raxas rek yow yaa gën da ngaa war a gën jigéen loolu mooy charti jigéen ci faydu mooy ki nga xamee ni ku téye tànkam la ku téye làmmiñam la ku téye boppam la ku foog kii boppam la kooku mooy charti jigéeni faydu ñu ne lan la beneen question mu ne lan la faydu apporter jigéen mbaax ak jub faydu mbaax ak jub la apporter jigéen te mbaax ak jub boobu moom ci loolu la ñu mooñaale jigéen parce que yàlla ci boppam Allah subhanahu wa taala moom moo njëkk a def jigéen mu nekk ku war a jub ak ku baax parce que jigéen mooy ëmb ki ëmb rek ku jub la war a nekk ki ëmb doomu aadama marmite bi ñuy defaree doomu aadama rek kooku ku jub la war a nekk moom la yàlla sàkk def ko muy marmite biy togg jigéen yàlla sàkk ko def ko muy première école muy école doomu aadama boobu nekk jigéen wala mu nekk góor nag jigéen moom mu nekk jigéen mooy defar moom la ñuy togg ci moom la ñuy toggee doomu aadama waaye ci moom la ñuy defaree doomu aadama ci moom lañ koy yare lii tarbiya bii Baay Ñas indi yàlla mi ngi ko njëkk a indi ci jigéen kon nag jigéen bi nga xamee ni moom mooy muxaddam bi nga xam ne moo war a tarbiya doomu aadama kooku dafa war a jeex si boromam kon loolu moo tax jigéen boobu loolu la ko faydu indil faydu li mu ko indil mooy da ko li nga xamee ni moom la ko yàlla sàkk ni ko yow yaay defar doomu aadama yow mi defar doomu aadama kon da ngaa man maay sa royukaay man maay royukaay te man sama royukaay dama tajjali ci kenn muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la maa sotteeku ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku laa defar kooku mooy modèle bi kon yow jigéen nekkal jeexal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow baaxal yow gënal yow jigéen kon loolu la Baay def ci jigéen faydu te loolu yàlla moo ko njëkk a woote ci kaw jigéen moo njëkk a wax jigéen yow da ngaa war a baax parce que yow yaay cin bi nga xam ne yow laa dénk doomu aadama waaye yow yaay première école bi ma samp pour nga defar ci doomu aadama
kii école boobu nag modèle bi mooy modèle u Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax te bàyyi tamit ci loolu rek ci la yar taalibe mi ci àqatu Muhammadiya foofu la ñu dugal parce que yàlla li mën na doomu aadama yàlla daf ko indi ci kaw suuf lépp lu mu xam mi ngi ko ñëpp njariñ bu mu jariñoo rek mi ngi ko jariñoo ci àqatu Muhammadiya kon boo ñëwee ci baay mu defar la def la yow ci modèle boobu nga sotti la def la ngay xalifaam ngay nekk xalifa yàlla ci kaw suuf ndax yàlla moo ni maa sàkk doomu aadama def ko muy sama xalifa ci kaw suuf xalifa boobu nag mënut a mat mukk dul dangaa ñëw ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boo ñëwee ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom mu def la dëgg-dëgg xalifa yàlla ci kaw suuf waaw léegi mu ne conseil yi ñu mën a jox jigéen ci biir faydu conseil yi ñu mën a jox jigéen ci biir faydu mooy jigéen bi ñëw ci biir faydu wax nañ ko jigéen bi nga xamee ni yàlla dogal na la yow nga ñëw ci biir faydu yow jigéen boobu li ñu soxla woon ci melokaanu jigéen yow yàlla jox na la ko def na la ko mooy lan mooy def la jigéenu jullit parce que islam mooy diine bi gën ci diine yi tarixa cheikh mooy tarixa bi gën ci tarixa yi waaw donc yow boo ñëwee ci biir faydu nga xam ni foofu moom faydu moom ñëwul lu dul dëggal nekk nu diine islam nekk nu jullit doomu aadama ak dëggal nekk ni tarixa tijaan ci yow kon yow jigéen boobu yow dangaa ne war a nekk ku dëggu ci say jëf nekk ku dëggu ci sa wax nekk ku dëggu ci sa melokaan loolu mooy sa kii bi loolu mooy conseil bi ñu lay jox mooy tënkul rekk ci li nga xam ne ni moom lañ la jox muy sa li tënkul ci faydu parce que lépp li nga soxla faydu jox na la ko lépp li nga xam ne ni jigéen soxla na ko rek moom faydu moom jox na ko parce que ñun yàlla dafa wàcce doomu aadama bi pour mu jaamu boromam te faydu ñëwul lu dul defar jaamu yàlla defar jaam bi mu nekk jaamu bu ragal boromam parce que loolu rek la yàlla def yàlla dafa sàkk doomu aadama pour mu jaamu ko boo ñëwee ci baay nag baay moom daf lay defar tabax la ba nga nekk jaam mu yàlla loolu rek la baay def baay daf lay defar pour nga nekk jaamu yàlla jaamu sa borom waaw léegi nag jigéen bi nga xam ne ñëw nga ci faydu ba nekk jaamu yàlla ba defar la ci modèle boobu yow li la war mooy nga toog rek ci biir faydu waaw nga jël exemple ci ñi nga xamee ni ñi ngi nekk ci faydu te ñu am ngërëmal faydu exemple mooy lan mooy am nañ fi ay exemple yu bare ci biir faydu waaw baay defar na ay njabootam ñi mu defaral boppam baay def ni man Cheikh Ibrahima Niass ku ma gis samay bind di nga texe bind baay nag mooy ñi mu defar mooy ñooy bindam baay ay nit la bind na ay téere yu bëree mais baay bind na ay nit yu bëree modèle yi xam nañ ci Seyda Mariama xam nañ ci yaa Fatmata Zahra gis nañ ci ay soxnaam yoo xam ne ñoom yaa Birkis gis nañ ci ay soxnaam gis nañ ci ñoom yaa muxaddamam yi gis nañu sëtam yi gis nañu doomam yi gis nañu ñoom Mayra Fall gis nañ ñoom si Cheikh Assane Cissé gis nañ ci ñoom Cheikh Maay Cissé gis nañ ci parce que ci ëttu baay amul góor amul jigéen parce que moom ëtt boo xam ne ruuxu lay tàggat te ruuxu bi muy tàggat moom ruuxu boobu encore une fois nekkul ruuxu amul âge waaye amul sexe
waaw ruuxu lay defar ruuxu boobu mooy alalu suñ borom bu ruuxu bi baaxee lépp baax yàlla moo ni am na lu nekk ci doomu aadama su baaxee lépp baax mooy xolam te xol boobu mooy gëm yàlla te xol boobu foofu la yàlla di tëdd xol boobu nag la Cheikh Ibrahima Niass di tëgg ba xol boobu du bëgg lu dul yàlla xol boobu du bëgg lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xol boobu du bëgg lu dul alxuraan xol boobu du bëgg lu dul sharia xol boobu du bëgg lu dul sunna xol boobu du bëgg lu dul lu baax rekk lay bëgg waaw dëgg rekk lay bëgg kon nag xol boobu boo ñëwee ci baay bañ tàggat ko na nga fexe ba bu xol boobu yàqu mukk li tax xol boobu nag du yàqu mooy yow tënkul rekk ci baay tënkul ci baay tënkul ci santaanem yi tënkul ci jàngaleem yi tëggul ci modelam yi tënkul ci ñooñu boo ko defee di nga baax waaye lépp li nga xamee ni yow gisoo ko ndax baay def ni man Cheikh Ibrahima Niass lépp loo xam ni charia nekku ci sunna nekku ci ku ma ko askanale xamal ni yaa ngi askanale leneen waaye loolu bokkul ci man parce que man lépp bu lu yonent bi doxee ma dox bu taxawee ma taxaw kon yow mi nga xam ni yaa ngi nekk ci biir faydu xamal ni dangaa war bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doxee nga dox bu taxawee nga taxaw parce que sa sëriñ bi nga xamee ni moom ngay roy sa sëriñ bi nga xamee ni moom nga bëgg kooku def ni man bu yonent bi doxee ma dox bu taxawee ma taxaw yow ki bëgg baay nekkul ci wax ay bëgg naa baay di daanu di xaal di wax ni ma bëgg naa baay ci jëf la bëgg baay ci li baay nekkoon ngay nekk li baay nekkul nga bàyyi ko ci ni baay daan def baay ca jumaa ja la daan dem di julli ñëpp di ko gis muy julli ba màgget ba mënatul dox ñu koy dugal muy julli baax nañ la Imaam Assane Cissé nettali na mujjantali baay nee na dem na ba baay mëntu a téye kurus muy werde ay taalibe ay xelam di werde ay loxoom mu ne baay dem na ba mënatu la julli muy laajte mënatu la téye waxtu bi muy laajte fan la waxtu bi toll dem na ba ñu nelawal ko baay di tari alxuraan ci nelaw yi ci ñu ngi koy opéré ci nelaw yi fi ñu ko nelawale muy tari alxuraan dem na ba ñu koy waaj a nelawal mu ne déet taxaw leen damaa bañ ngeen nelawal ma ndax damaa bañ waxtu wi julli bi raw ma waaw kooku nag ku bëgg baay nag looloo ngi noonu bëgg baay mooy nekk ci li baay nekkoon ak bàyyi li baay mel na baay topp kenn mënta xëy na sax kenn mënta amul xëy na sax kenn mënta mel na baay ndax baay yàllaa ko matal yàllaa ko mooñ ci mat waaye dangaa ñëw pour mu matal la kon yow mi ñëw ci baay pour mu matal la yow toppal baay ci li mu nekkoon loolu mooy bëgg baay mooy nekk ci li baay nekkoon waaye lépp lu baay nekkul woon nga teg ko doo ca nekk bëgg baay nekkul ci làmmiñ mais bëgg baay ci xol la nekk bëgg baay ci jëf la nekk baay Ñas moo dëggal moo jëmmal islaam kon bëgg baay jëmmi islaam la waaw taalibe baay jëmmi islaam la baay moo jëmmal tarixa taalibe baay jëmmi tarixa la xam nga jëmm la dafa baay bi mu ñëwee lépp luñ doon wax ci làmmiñ rek léegi dañ koy daj ci baay lépp lu ñu daan wax ci làmmiñ rek dañ koy daj ci baay jëmmi taalibe baay jëmmi salaatu faatiya la taalibe baay jëmmi alxuraan la taalibe baay jëmmi sharia la taalibe baay jëmmi sunna la waaye taalibe baay jëmmi jaartu kamal la taalibe baay jëmmi salaatu faatiya la kon taalibe baay ku màgg la taalibe baay ku kawe la xam taalibe baay ku màgg la taalibe baay ku kawe la taalibe baay référence la taalibe baay xalifa yàlla la ci kaw suuf ba yàlla ne encore une fois man maa def doomu aadama muy sama xalifa taalibe baay doomu aadama xalifa yàlla la parce que nit li tax muy nekk doomu aadama li tax nit ki di nekk nit mooy ay jikkoom parce que yàlla daf ñoo def ay mala du lekk naan ak def leneen noonu la mala yi li ñuy def ñun boo bëggee nekk xalifa mala yi yow ci sa bopp da ngay weesu parce que julli wàcce wuñ ko ci mala yi ci nit ñi lañ ko wàcce or wàcce wuñ ko ci mala yi ci nit yi lañ ko wàcce
asaka ci nit yi lañ ko wàcce dem Màkka ci nit yi lañ ko wàcce ci doomu aadama lañ wàcce dem Màkka ci doomu aadama lañ wàcce natt asaka ci doomu aadama lañu wàcce julli ci lañu wàcce koor Allah gëm kenn ak suñ borom ki ci doomu aadama lañu wàcce nga naan laa ilaha illallah léegi nag ni doomu aadama boobu nag moom la bàyyi tàggat nag ci modèle bi nga xam ne mooy modèle bi gën ci modèle yi mooy xam ne ki ñu sàkk ci leeram lañ sàkk ñëpp ci modèle boobu la bàyyi tàggat taalibeem yi ba nga xamee ni ñoom ñëpp ci modèle boobu mooy seen dund. kon yow jigéen bi nekk ci faydu yow taalibe baay bi nekk ci faydu du modd faydu du bës faydu gëm yàlla la faydu nekk jaamab yàlla la faydu nekk jullit àqan la faydu nekk taalibe cheikh àqan la loolu mooy faydu ak sant ak yàlla la ak nekk jaam la jaamu kan jaamu suñu borom parce que amul lu gën a màgg jaamu yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam turub bi ko bi gën ci turam yi mooy turub jaamu yàlla mooy turam bi benn buur mooy am muy suñ borom Allah subhanahu wa taala ñun ñëpp ay jaam lañ modèle jaamu yàlla bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki dëggal modèle boobu mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon Baye Niass moo dëggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam taalibeem yi Cheikh Ibrahima Niass daf leen ay rañaan yóbbu leen ci jëmmi haqiqatu muhammadiya def leen ay ñoom ñoo xam ne ay roykaay lañ def leen ay nit yoo xam ni ay nit yu gën ci nit yi lañu def leen nation bi gën ci nation yi Cheikh Ibrahima Niass moo koy tàggat Cheikh Ibrahima Niass mooy defar nation bi gën ci nation yi kon yow bu la yàlla indee ba foofu def la ki gën ci nation ñi gën ci nation yi waneel sa ngëneel génneel sa ngëneel fësal sa ngëneel da nga ko war a fësal ci lan ci sa melokaan ci sa jëf ci sa wax ci sa lépp waaw lii mooy li ñu amoon di ko wax tey ci télévision les barhamien di ñaan yàlla liggéey bi nga xamee ni moom la yàlla gàll ci seen kaw liggéey boobu yàlla na leen ko yàlla dimbale ba ngeen ko gën di ko wéyal liggéey boobu yàlla na ngeen ko yàlla dimbale leen ba ngeen ko gën a rafete ci anam bu gën a jekk waxtaan wii nag ñu doon waxtaan ci faydu ci jigéen ñi ngi ñaan yàlla suñ borom yàlla nañu ànd ak dégg ak topp ñu ñaan yàlla ak yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla saxal ci haqiqatu muhammadiya ci nga xamee ne modèle bi gën ci modèle yi nga xam ne bàyyi ci lañu tënk yàlla bu ñu génn ci faydu yàlla buñ ci tarxiis yàlla nañu yàlla téyal suñ tànk ba buñ tarxiis ci faydu bi yàlla buñ tarxiis ci faydu bi yàlla bu ñu xam ku ñuy tarxiisloo ci faydu bi yàlla nañu yàlla teg ci yoon bi nga xamee ni mooy yoonu njub muy tarixa cheikh yàlla nañ ci yàlla teg te bañ cee génn yàlla def ñu ay modèle yàlla saxal ñu ci te yàlla doolu ñoo dimbale parce que nag faydu bi dimbalu suñu borom dong moo fi indi nit du suñu góorgóorlu du suñu dara mais ndimbalu suñu borom moo ñu indi ci faydu bi yàlla moomu dimbale ñu indi ñu ci faydu bi yàlla nañu dimbale ba ñu des ci faydu bi yàlla buñ ci génn yàlla bu ñu xam kuñ ciy génne yàlla buñ ci tarxiis yàlla na yàlla téye ñu suñ tànk bañ duñ ci tarxiis yàlla bu ñu xam ku ñuy tarxiis loo yal na yàlla doon leen dimbale waa barhamien ñi ngi leen di sant di leen gërëm di wax seen liggéey rafet na waaye yàlla na yàlla gën a rafetal yal na yàlla doon leen dimbale jox leen ay télé ngeen di liggéeyal baay saa su nekk tey yal na yàlla jàppale leen daal jox leen yeneen i jumtukaay ñi ngi garam di sant di wax ji lu ci rafet ngeen di xam ni suñu borom la waaye lu ci wàññeeku ngeen xam ne jaam yu xeeb yi nga xam ni matuñu rek loolu rek la waaye yàlla lépp a ma mat Cheikh Ibrahima Niass lépp a ma mat yal nañu yàlla dollee dimbale
saxal ñu ci ëttu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass abadan ya ayma. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد